ngi lay delloo ziar bu baax man la Simbo maa indil ci Bukhari yaa indil ci Bukhari kon yow yaa ñu mën a wax xar yi ñëw geeg indi geeg ni mu demee waaw alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaan yàlla lii ñuy def yàlla na yokk gaa mu ngi yokk nag waaye yàlla na gën a yokk ndax yaakaar naa li fi ñëw daaw li fi ñëw gum leen duubul na ko te day ñëw pareeguñu nag waaw parce que am na ay xar yu ñu war a jëli tey am naa ci lu kawe sama njort lool waaw xar yi nag ni ma gisee ñuy ñëwee ak ni ñuy ñëwee du politique social la Thioub doxul ci politique benn yoon social lay dox ñi ko yelloo la koy jox waaw ñi mu koy jox tamit ñi nga xamante dañ koy encadré ba mu joxe ko ci fu wóor lañ koy teg ndax gis nga barrières yi bii ci guddi dañoo feesoon del te dañ koo joxe démb ci kattanu yàlla ba mu des lii te dañuy wutiwaat waaw bu loolu passé ñi encadré liggéey bi di ma ci jàppale ba ma man fee mu indi xar ma bàyyi ko fi dem wëriwaat beneen xar ñu téye ko mooy ku mel ni Bala Ndiaye mooy ku mel ni Habib mooy ku mel ni Bisaan mooy ku mel ni Pa Faye waaw ñu encadré tamit ci magum kër gi ku mel ni Pando yi parce que lépp moom rek mooy mag bi waaw ñooñu ñoo xamante ne nii ñoo fi taxawu xar yi te di ko joxe te niñ koy joxee wax dëgg yàlla tegu na ci yoon amul tànnal ma diw amul tànnal ma képp koo xamante ni yelloo nga ko joxoon nañ ko daaw jox nañu la ren 6 ans ngi nii daal ñun ku ñu joxoon rek mos na dañ lay jox te yemul ci ay xar kese da lay jox xar jox la yére jox la soble jox la pombiteer kon dèjà kon da lay tabaski yëpp la lay yenul loolu ku ko yenul borom kër rek deseeloo ko dara moom xoolul xajalewul kenn xoolul famille xoolul xeet ku yelloo rek la koy jox waaw bu loolu passé ñu sant soxnam parce que tey bu ñu fi ñu taxaw ñu def interview moom de néewu fi mais lépp nag soxnam moo boot lépp parce que mooy ndey ji seex moo jaaxaan nampal ñëpp nag te ñëpp a xëcc ci moom mu xëjal ñëpp ci moom ak ñi nga xamante ne ñoom lay fokkal liggéey bi ku mel ni ñoom ñilaan ñoom jatu jéen ñoom saarata ak ñoom maam Pulo ak ñeneen bu ma limee damay juum waaw te bëgguma rate kenn waaw Bala Ndiaye mii nag moom parce que bu yeboo ma ne moom mooy sàmm gétt gi mu ngi fi guddi mu ngi fi bëccëg bu yeewoo mu ngi fi ba keroog du tëdd di jot mu soog a bàyyi gardien yi muy joxe ñuy lekk muy traité muy toppatoo kon nag loolu laa si amoon lu may wax bu adee am na ci lu ma juum ngeen xam ne si doomi aadama la lu ci jub tamit ngeen xam ne ci yàlla la waaw Gumbala TV tamit wax dëgg yàlla gis naa ne ba mu commencé liggéey ak Thioub ba bés ni ko tey fu ma taxaw dina fa taxaw te luy rafetal daf may woo di ma wax ne waxal nii parce que loolu tamit wax dëgg yàlla damay dimbali waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di sakku ñaan di gërëm Thioub mënuma ko fay xamal leen nag li ngeen gis li ngeen gisul moo gën a bari am na yoo xamante ne nii joxal ma diw bul wax te boroomi xaalis lañ koy jox dégg nga joxal ma diw te bul wax ak a bëri nit ñi dañoo war a xam ne nag li muy teg ci terrain bi nit ñi di ko interview li mu tegul ci terrain bi moo gën a bari waaw ñëpp rek joxe ko wala rek dema rek wiiral na la defal joxal ma diw bul wax dara loolu moom xaw ma nu mu toll waaw jéem naa cee def benn gëstu mais damaa gëstu rek mais mënu ma ko matal waaw jërëjëf. waaw asalaamaaleykum sëñ Pape Baye Cheikh ñu ngi ziar ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér naka yéen ngi mbaa lépp jàmm ziar nañ waa nii moom ngeen def rafet na xëy na da ngeen ko defee seen cofeel ak seen yéene sax waaye jëwrin moom daanaka bëggee wu ko woon sax di joxe kenn di ko gis wala yu demee noonu waaye olof dafa wax ne lu nit def rek am na lu tax te am na ñoo xamante ne dañuy dégg ci bu mosuñu koo gis buñ demee ba gis ko ci yéen lañ ko gisee te moom bu ko nit di foto sax day làqatu kon ñu ci bari yéen ñii la man moom c'est la première fois sax may nangu di wax ci ay rajo wala télé mais yooyu du woon samay mbir man moom may ndongay ji man doon nekk ci ginnaaw rek waaw ndax da am nit ki looy bëgg te mënoo ko te nit di def lu baax loolu boo ci jàppul rek daa mel ne da ngaa soxor te ci moom ay ati mi ngi def lii te li ma ci gën a neex gën ma cee ñor ñii dañoo foog ne mbuur rek la koy def mais yemul mbuur fu nekk la koy defee te lépp ci baaxaayu soxnaam rek ndey caam parce que nit loo bëgg a yaatal sa soxna bëgg a xatal da ngay sonn rek mais day xat
mais moom daanaka amul xaj amul seen ñëpp la yemale. gàtt yi ngay gis nii yi ngeen fi fekkagum nii da ngeen a fekk yu bari dem parce que fu nekk xar dem na fa parce que am na yoo xamante ni sax comme ñun li ñu nekk ci gétt bi moo tax ñu koy def mais du woon sax yoon moom bëggu ko parce que moom bu xasee am ci yow commerce am na ci yow commerce ñi ñëpp ñun jox ay gàtt la mais buñ la dénkee benn affaire lu fa jóge da nga war a xam ne temps jóge na fa gis nga lii yëpp fooy yëpp ñun jox ay jur ñu dem la kon xam nga ni lii lim la te li fi nekkaat nii rek ab lim la ay waaw ak li war a ñëwaat waaw moo tax nit moom chaque jour da ngay dégg ñu naan diw li mënoon daaw ren mënu ko ak lu nekk ñu koy waxee mais loolu yàgg na ci doomu aadama sëñ Touba moo fi gën fuuf da ngay dégg jamono yi mu fi nekk bari na ñoo xam ne dañ ko doon contre yonent bi du moromu doomu aadama te gis nga niñ ko doon xeexee dañ ko doon xeex ba génnee ko dëkkam sénégalais maanaam daal su ma juumul ñoom ci kan lañ ne moo mën a baax ki fi nekkatul rek mais ki fi nekk loo mënti def ñu ut luñ ci teg wala luñ la waxal waaw loolu la olof di wax naan fa yow la àgg du man àggu fa waaye moom lim saxoo neex na ma bu nit ñi wax moom muy jëf rek waaw mam Seera Fall dane woon naa xaar ba yowmal xiyaam ba yàlla fay wax bàyyi jëf moom ci foofu la nekk day jëf bàyyi nit ñuy wax moo tax ak lii ngeen def nii rafet na lool yéen fu ñu mënti dem du Touba ak fu ñu mënti dem ñu ne yéenay ànd xam ngeen lépp waaye lii dafa rafet te li ma ci gën a neex nag mooy ñi mu doon àndal te yàlla dogal ñu jiitu ji ñun ñëpp dañ leen di fekk ci ak ñi nga xam ne dañoo mënatuñ ñooñu lay njëkk a jox ñi xaw a néew doole jox silmaxa yi jox handicapé yi te loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk moom ëppalewul Sénégal xaalis de am nañu ko fi ëppale foofu mais ëpp ko xolu joxe moo amul waaw bu dee ci wàllum joxe moom d'accord naa ne moo fi ëpp xolu joxe moo tax yéen ak lu mënti xew lu nekk ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa kër gi ñi ànd ak Ndeye Thiam ñoom ñilaan ñoom jatu jéen ñoom ñëpp ak Pa Ndoye mi nga xam moo ñu jiite ak Pa Diouf mi nga xam ne moo daan diriger moom ren dafa xaw a tawat moo tax fekkewu ci yu bari mais suñ xel ak suñ xalaat yëpp a ngi ci moom même si mboo ñi itam ay jàmbaar lañ fu nekk sa waay bu ne jóg leen dem jëndi ñu jóg dem jëndi te nit ñi dañ ne woon kii li muy def bu ren dee déwén bu koy def rek ñu doog a xam ne dëgg la waaye mi ngi bëgg a def fukki at kon lii muy def yàgg na kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi jégalu ci kàddu gi